Assalamualaikum bokk Sénégal di tambalé sama nuyu ci kilifa diiné yi kilifa aada yi partenaires yi sénégalais yépp di leen xamal ni coow li bari na torop moo waral ma def vidéo bi pour génn pour leeral askan wi di leen xamal ni wax bi fi judd xëy na erreur la juum naa parce que dama dégg ñu prononcé mot viol mu nekk lu rëy lu nekk lu graw moo tax ma réagiré ni ma réagiré mais jëlewuma ko woon benn sens ndax nag ñun en tant que comité suñu combat dafa loolu sax daf ci bokk ndax at yi fi passé yépp bu ngeen xoolee culture générale bi fii dañ koy thème la boo xamante ni nii dañ koy débattre lutte contre violence faite aux femmes te man mii di jigéen man maa njëkk a bokk ci combat boobu di képp ku koy xeex maa ngi sa ginnaaw pare naa pour ànd ak yow pour défendre boobu cause waaw di leen wax ne leen bu fekkee ni viol am na ci wax ji ñun pare nañ pour ànd ak suñu doom justice aussi na ci def liggéeyam maa ngi demander excuse bu dee te ni wax bi heurté na bu dee wax bi am na ku mu heurté maa ngi leen di jégalu di leen wax pardon waaw voilà di wax ni que ni nii Sénégal dañ ko def rek pour dimbali ci suñu ay rak dimbali ci suñu ay doom mu nekk événement boo xamante ni nii dafay contribuer ci développement culturel touristique ak économique moo tax ñu jënd ko mu nekk patrimoine mu existé depuis 60 ans donc mënuñu lu dul di ko rafetal muy continuer. Voilà, merci beaucoup.